salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo seen télévision Soma TV comme niñ leen ko doon présenté rek tey dañoo ñëw ci beneen façon ñu dalal ndaanaan yi nga xamante ni tey làmb xam na leen bu baax ñu nekk ñoo xamante ni tey bibliothèque leen ci côté làmb waaye ginnaaw loolu dañuy nuyu kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu réew Sénégal di nuyu képp koo xamante ni rek fa nga nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ci télévision Soma TV di jël nuyoo bi di ko teg ci sama loxo sëriñ muy sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axla di nuyu tamit ñi nga xamante ni dañuy woo dañuy safoo dañuy tiitaroo ku ci mel ni sama papa Alaaji Malick Thiandoum maa ngi koy ziar di ko nuyoo passage waaye tey damaa dalal ki nga xamante ni tey ñu koy wax Omar mu nekk président école de lutte Daaru gëm sa bopp en même temps mu nekk porte parole Faye production keneen ki nga xamante ni moom moo si topp kenn dootu ko présenté làmb muy baabu en même temps ménagère la en même temps tamit entraîneur la fii ci Kër Massar mbooloo tey ñooñu laa dalal war a waxtaan ak ñoom ci waxtaanu làmb bu yaatu ñu bëri daan nañ ñu gis tey ñu doon dem di seeti mbër waaye tey dañoo dalal ñi nga xamante ni tey maanaam lépp lu jëm ci làmb tey dañ koy waxtaanee maa ngi lay ziar baabu. waaw ñu ngi lay fay Cheikh bi di nuyu Sénégal yëpp di nuyu moroom talixa yi fi nekk di nuyu fi ñu bokk muy waa Kër Massar di nuyu waa ëhlu làmb yëpp waa CNG ménagère mbër accompagnateur ñëpp képp kuy dund si làmb rek nekk si di yëngu ñu ngi lay nuyu di nuyu Sénégal yëpp di sant sunu sëriñ sëñ Fallou Mbacke di gërëm sama yaay di gërëmaat sama jabar di sant samay doom ak ñëpp ak waa Kër Massar yëpp mbër yi ma yor ak fu ñu mënti nekk ak écrit bu ñu mënti nekk si Kër Massar rek maa ngi leen di tàllal loxo di leen nuyu ñoom ñëpp leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa ci biir loolu tey Baba xam naa dañuy ñëw waxtaan ak yow tuuti rek balaa ñuy ñëw ci Omar ndax tey gis nañ Kër Massar bi écrit bi taxawee ba léegi mi ngi bëgg a yàgg te yaakaar naa ne fépp foo dem ci làmb wax Kër Massar mbooloo sa xel dina dem ci yow yan jafe-jafe tey moo nekk ci écrit bi ak tey nan nga yoree xale yi nga xamante ni ñi ngi sa école de lutte di entraîner. jërëjëf sama waa ji di gërëm waa Somo TV parce que tamit bu la lekkee alom na ko gërëmee cooy da ngeen di def liggéey bu yaatu maa ngi leen di seetlu chaque jour si réseau bi ngeen liggéey bu yaatu si wàllu mbër yi te mbër loolu la soxla ku koy lancé dafa am solo lool si nit te comme dañ leen di lancé laaj na fu ñu toog ñu gërëm leen rafetlu seen liggéey waaw jafe-jafe yi bëri na bëriwul bu dee si wàllu encadrement bi ak wàllu écrit bu dee Kër Massar mbooloo bi ma nekk nga xam ne dama bokk si bureau bi vraiment suñu jafe-jafe bëriwul parce que lu ñu mën la ñuy def lu ñu mën la ñuy wax te suñu diggante ak promoteurs yi tax na suñu diggante ak CNG leer na suñu diggante ak ñi ñu seqal làmb ji tamit leer na moo tax suñu jafe-jafe bëriwul waaw li si am solo mooy li si am solo nga xam ne war nañ ko waxtaane mooy jafe-jafe mbër yi te loolu ñoom la ak autorités yi ñu ko war a wutee ak fi ñu ko war a wutee mais bu dee si wàllu écrit ba ñoom amuñu fa jafe-jafe parce que yàlla def na am nañ président boo xam ne au passage maa ngi koy nuyu Aldo te effort bi muy def si làmb amul gisuma président bu koy def parce que jël na terrain bu cher jox ñu ko bien aménagé ba pare collecté ko si xaalisam ba pare liggéeyloo ko mbër yi ba pare fay leen ñi ko doon liggéey ñi doon tabax ñëpp dañ leen doon fay journée ba mu jeex mu yëkkati caabi jox ma ne ma may naa leen ko loolu nag dafa jafee gis si jamono jiital décoration yi fa nekk ak karle yi nekk si biir ak place supporters yi seetaan yëpp moom moo ko defar kooku bu ñuy wax si làmb tey njëkkewuñ ko sax dañoo juum waaw parce que jéego bu rafet la loolu rek jàppale na d'une part mbër yi intérêt général la li si des mooy mbër yi seen jàppale bopp mooy bu ñu amee combat fan la ñuy jëlee oto parce que mbër mu ndaw amul doole fan la ñuy jëlee luñ togg añ fan la ñuy jëlee oto buñ dugal supporters yi yóbbu leen stade parce que promoteur bu la jox làmbam di nga ko laaj billet jaay ko sa waa koñ soo leen ko jaayee billet ba pare war ngeen a wutal nag lu leen yóbbu stade foofu la jàppale mbër nekk diggante oto ak togg regroupement ak oto bu ndaw bi koy yóbbu parce que boo yu bëri amuñu doole mais tey dañuy gis yenn jafe-jafe yi nga xamante ni tey mi ngi am ci làmb ji tey dañuy gis mbër ñëw ci làmb war a bëree te nekkul ci état bi nga xamante ni nii tey permettre na ko mu jël combat parce que ñu bëri dañ leen di ŋàññi yéen ménagères yi ndax tey est-ce que yoon la nga jël mbër jox ko combat
te entraîné wul ba am état boo xamante ni permettre na ko mu mën a jël combat est-ce que loolu du seen erreur. waaw parce que tey ANELS laa bokk ak ADERS bii pour écurie la bii pour entraîneur yi la te fi ma génnee yaakaar naa entraîneur bu fa génnee diplômé nga war a doon parce que CNG moo ñu formé ñu def ay stage génn mu jox ñu ay diplôme parce que loolu la CNG doon bañ moo tax mu créé loolu biñ fa génnee nag résultat bi feeñ na si booy mais toujours si wàllu combat man sama écrit du doxee noonu parce que man même boo jëlee sa combat si àll bi sama règlement intérieur li ma si def même boo jëlee combat si àll bi indil ma ko boo àndoon ak junniy nit du ma ko reconnaître su ma la gisul nga entraîné sa papa su ma wooyee sa yaay man du ma raay mbër dama lay wax yow entraîné sa doom entraîné wul demal nga ne ko mu entraîné ba pare soog may wax waxu combat man loolu laa gëm te man du ma toog si télé di waxantu boo ñëwee boo ma bettee sama écrit ak say caméra di nga gis ni may liggéeyee man am na heure yoo xam ne boo ko ñëwee entraînement sax du ma la xool te man chaque jour présent man maay directeur technique boo xam ne musuma tardé entraînement jour tabaski sax bu ñu ko entraîné man damay ñëw su ma amee dëj sax damay dem si dëj bi ba heure entraînement jot ma ñëw kon xam nga ne kooku fonk na leen waaw su ma sañoon écrit yëpp fu laak fayda bi la yow entraîneur bi la sa waa écrit di jox yow yaa koy jiitu maître da nga war a sévère say élèves mais boo ñàkkee fayda ba élèves yi yab la nu leen neex la ñuy entraîner lu leen neex la ñuy dugale combat sa écrit bi dëgg la loolu la quoi parce que loolu daf ci am solo léegi dañuy gis làmb yoo xam te ni ñu bëri dañuy ŋàññi yéen ménagères yi ndax yaakaar nañ ni promoteur buy décrocher mbër léeg-léeg mbooloom ci lay sukkandiku mais du xool état de forme am yow mi nga xamante ni yaay entraîneur am en même temps nekk ménagère am yow yaa mën a xool état de forme bi mu yor ba xam est-ce que jaadu na mu dem bëree li fay production parce que boobaa bu ci jëlee défaite yow mën nañ la bañ a wax dara parce que dañoo gis tey ménagères yi intérêt personnel la ñuy def mooy jox naa la combat am naa ci yow 100% pare naa ci soo amee ndam ak boo amul ndam mais est-ce que yow loolu yaa ngi ciy bàyyi xel. bu baax moo tax ma bañ loolu boo seetloo temps bi ñu invité woon nañu entraîneurs yi si benn télé ñuy wax. dëgg la waaw bi ñuy wax dégg nga la fa xew ñu ne benn mbër mu mag mu am tur entraîné wul si écrit bi jaaru fa ba jour combat bi mu bëgg waa écrit bi ñëw yóbbu ko. dëgg la mais entraîneur bi ne moom dafa bañ ba dernier moment. magu mbër bi ñëw ñaan ko mu may ko luy loolu sport amul tricher sport amul tricher te gis nga lu ñëpp bokk da nga koy teg si yoon loolu mu ko may boo ëllëgee mu may ko keneen boo yëpp def ko mais ki gën a ponkal gën a nekk tête de file bi fa ngay joxe bon exemplaire teg ko loo xam ne ki nekk si suuf du ko xalaat a def loolu la quoi mais ménagère bi ak am na ménagère yoo xam ne dañu lëkkaloog ay promoteur lan mooy seen liggéey nañ promoteur bi naan ko wutal ma booy yu am mbooloo moom loolu rek la ko sant ménagère ba tamit du fekk boo dàqoon bëre si àdduna du la jël moom ku am mbooloo lay wër kon kontewul daan ak daanu xam nga mais yéen ñi si écrit bi ak yow mbër mi yaa war a xam sa bopp nekk si ay loxo yu leer xool li nga manqué ñu koy def si yow bul yàkkamtee bëre da ngay xool li nga manqué nga xool sa staff bi la yor ndax sévère nañ ñoo ngi xool loolu wala xool écrit boo dem xooluñu la xooluñu sa avancement xooluñu ndax yow mën nga bëre wala mënoo bëre lii nga manqué nañ ko def si yow sa taxawaayu xeex baaxul nañ ko def si yow mais jarul ngay dem sa écrit boobu mais fii da ngay gis boo yoo xam ne dañuy dem sa écrit pour lu yomb turu fa laa bokk ba pare duñ jaar sax entraînement te fu ñu amee combat si àll bi ñëw bëree ko waaw loolu tamit bëri na ci mais tey dañoo gis tey Kër Massar mbooloo bëri na mbëri yoo xamante ni tey dañ nekk ci écrit bañ xam leen ñu jékki-jékki génn mais génn boobu si am lu leen metti la wala dañoo dem tey ba mën a ber seen daara bopp war a mën a dem wala est-ce que génn bi ñuy génn yéen da nga leen di jox ndigal pour ñu génn waaw man yàlla def na laaj nga laaj bu am solo benn télé musuma ko laaj nga laaj bu am solo gis nga man tey ñi jóge si man muy Boy Seye dafa sukk sama kanam ne ma ñaanal ma li ma dese si làmb bëriwul dama ko bëgg a beru am benn apprenti bu ma def si làmb ñu ne lii Boy Seye moo ko sosoon dëgg la parce que làmb xam na moo ba pare tey li ma war a liggéeyal làmb mooy ma samp écrit ma ñaanal ko mi ngi may dégg mi ngi Espagne di ma dégg boo yi muy àndal ñëpp ñoo ngi may dégg ma ñaanal ko te loo xamul moom sama goro la sa goro la taawu yaayam magam bu mu bokkal ndey ak baay bu jigéen sama rakk moo ko takk mi ngi sëy suñu kër Touba soxna sëy moom la tudde taawam moom la sama goro la dafa ma ñaanal ko parce que nitu daara la mu dem amul dara lu ñu boole muy moom muy Boy Seye 2 mi mu àndal tudde ko boppam amul dara lu ma booleek ñoom Boy Seye 2
ak Boy Sey combat yi mu bëreeg Siteu li mu bëreeg Tidiane Faye yëpp maa koy entraîné fajal Boy Sey numéro 1. te boobu nekkul si man. fajar mu woo ma si pet ma génn mu taal otoom ma ànd fi ma bëgg man ma ne ko lii ngay def mu koy def ba jant bi di waaj a génn ma ne ko dawal parce que bëgguma nit ñi xam contre Siteu contre Tidiane Faye contre Diène Kaïré yëpp maa ko entraîné. dëgg la. waaw loolu lu rafet la parce que tey dina tax tey ñu mel ni yow bàyyi ci xel pour ñi nga xamante ne ñoo nekk seen poulain ñi leen di jàppale boole leen comme ci seen bopp mais tey est-ce que tey yéen a ngi défendre mbër yi seen intérêt parce que tey dañuy gis mbër yoo xamante ne dañuy ñëw làmb xamuñu règlement yi CNG wax dañuy ñëw ñu leen di dagg ñu bëri ba pare seen i mbokk lépp duñ ko mën a fay mais est-ce que loolu tey bëri jar na ko parce que dafa mel ni dañuy ñëw rek di bëri te duñ xam règlement yi te wala yéen ñi nga xamante ni yéen a leen di demal CNG doo leen rendre compte. waaw wax laajaat nga laaj bu am solo parce que damay dox si mbedd sax ay mbër yu ma yorul di ma ko laaj. père man bëri naa mais fayeekuwuma dem naa CNG di ma laaj ñu ne laaj ko sa ménagère mu ñëw ménagère bi ne ko yow dañ laa dagg nangam du gis kayit wala kayit bi muy gis mu xeeb ko ak am solo pourtant kayit bu ndaw boobu moom la képp kuy ménager mbër boo ñëwee di ko jox reliquat am même bu fa desewul reliquat war nga ko jox kayit bi turam da ciy nekk xam ñaata heure la tardé ak li tax ñu dagg ko. man si làmb ja boo bëree ba pare nga daan fi ngay jubilee laa lay waxee dagg nañ la wala déet parce que damay xool feuille de match bi loolu écrit yu bëri amuñu ay staff yooyu nag wax dëgg yàlla mooy jagleel ñun dama yor règlement làmb xam nga ñaata page la 102 pages kullul lit ba si ménagère ni mu war a mel entraîneur ni mu war a mel mbër bi ni mu war a comporté woo daf cee nekk li ko yoon may ak li ko yoon xañ mbër porte yi mu am si Sénégal su mbër yëpp nandoon règlement bi mbër yëpp ay jekk kenn du torox jaaraamaa Alioune Sarr man liggéeyuma CNG mais jaaraamaa Alioune Sarr tey mbër rek na ma yàlla baal mooy rey nit xëy bëgg a tukki jël contrat dem yoonam amul keneen ku ko mën ndax casier bi kon liggéey ba rafet na waaye booy bu ñu ko salteel xam nga ñàkk ko salteel mooy lan lépp loo nekk di si yëngu da nga war a xam li mu bëgg ak li muy bañ xam règlement yi boo xamul règlement yi loo siy nekkee waroo see nekk mi ngi mel ni joueur bu xamul nu ñuy toucher bal xamul règlement football xamul nu ñuy porter xamul nu ñuy réserver xamul nu ñuy évoquer mais nan lay nekkee joueur. dëgg la day difficile. xamoo règlement yow nga ne xamoo règlement de lutte nga ne te bëri na mbër yooyu tàllal micro ne leen règlement làmb ñaata page la xamuñu ko. dëgg la bari na ci. 102 pages la. lépp ngi ci. dëgg la kon mbër yi yéen a ngi koy dégg. règlement yi 102 pages la. voilà da ngeen ci bàyyi xel. te ñun saa ñu entraîné ba pare dañuy jël 2 pages waxtaan seeg booy yi. li gën a l'essentiel mooy arrivée de combat mooy le jour heure bi la CNG convoqué ak heure boo tardé ñaata lañ lay dagg ak biteel bi CNG di bañ ak li muy bañ nga dugal ko ci géew bi lépp samay mbër dañ koo këru sax far man dama yenn saa yi ma toog entraînement di leen sax ñaan la booy baa doo yóbbu 5 litres baa doo ànd ak nombre bu ëpp. dëgg la baa doo 3 heures na la fekk ci buntu stade bi. xam nga loolu nga si adopté say kii chaque jour bu yàggee dinañ këru règlement bi sax te duñu xool livre bi. te loolu moo am solo si entraîneur. mais tey waa CNG li ñuy dagg. li ñuy dagg si signature bi boo fa defee ay erreur dañ la koy dagg ci jouru combat bi wala loolu du ci bokk. waaw loolu si contrat bu dee mbër mu mag la. waaw xam nga mbër mu mag sponsor am CNG du ko jege du ko laal du si xam dara. boo siy dem tribunal sax moom du si wax. dégg naa Aliou Sall di ko wax. xam nga mais cachet bi lépp lu CNG di la dagg te mbër foofu rek nga mën a laal mu yëg ko feneen foo ko laal mu xasanu rek bàyyi defaat ko xaalisam rek nga mën a laal mbër boo laal 1000 francs Balla Gaye tey wala Modou Lo ñoom laa gën a yab samay booy lañ. koo si laal 1000 francs ñu dégg leen. xaalis dafa sax ci xol. luñ la mayul boo ko laalee ñu dégg leen. dëgg la léegi foofu rek nga mën a jaar. jox nañ la règlement d'accord aussi demal si télé yi nga yuuxu. ñëpp xam ne diw mii bañ ko tegee d'accord aussi. mais écrit boo gis tey mu dem renouveler mu def renouvellement tey xam nga CNG ubbi na. ku nekk dem nga joxe 10 000. yóbbu sa procès verbal assemblée générale yóbbu sa photocopie récépissé écrit. nga affilié CNG kon d'accord nga ci règlement bi. effectivement ku ci d'accordul bul affilié. buñ ne la lu tax nga yuuxu ci télé yi nga ñaan télé yi invitation nga wax mais ñoom ñoo koy d'accord ba pare. ñu dagg la ngay mer. mais koo gis ñu dagg ko li ñu ko daggee ménagère am xam na ko. dëgg la waaw loolu yaakaar naa ni ponk la boo xamante ni am na solo loolu. waaye ci biir loolu damay ñëw ci Omar moo yor communication Faye production en même temps nekk président Ikiri Daaru Gëm Sa Bopp yaakaar naa mi ngi nekk Tëngéej. waaw Omar maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa
Somo TV. jërëjëf Ndiaga maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu lay fay. di rafetlu invitation bi nga ma invité. Vraiment di nuyu aussi président CNG Alioune Sarr. di nuyu aussi président ARENS muy Malick Ñing. di nuyu aussi Faye production. maa ngi koy nuyu bu baax. waaw ñu ngi koy ziar bu baax Faye. voilà di nuyu aussi waa écurie Daaru Gëm sa bopp bi nga xam ni man maay président bi. maa leen nuyu bu baax di nuyu waa Tëngéej ci man di nga xam ni fa laa jóge di nuyu ahlu làmb yëpp daal. waaw di nuyu aussi suma grand frère bi nga xam ni. Baba xam ni vraiment ñooñu jiitu si làmb. dëgg la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. dëgg la waaw ginnaaw bu ñu la fayee ba pare tey gis nañ Faye production bi mu ñëwee ci làmb yàggul. waaye tey yow yaa fi toogal ki nga xamante ni mooy Faye production. lu tax nga toogal ko fi tey lépp lu muy def ci ay sorties ci lu jëm ci média rek. yaa ko koy defal. ba démb rek moo ci mujj am benn rajo boo xamante ni kon yaa ngi fa woon. kon tey yaakaar naa suñ la dalalee rek jaadu na. mais tey est-ce que mën nañu xam Faye production kenn la ñëw ci bëri dóor bi. bon Faye production mi ngi ñëw si bëri dóor bi daaw. daaw muy saison passée. la ñëw si bëri dóor bi. làmb jooju mi ngi amoon Thiès léegi saison 2019 2020 bi ñu am aussi benn programme boo xam ni moom lañ ko tegal ñun staffam parce que tey làmb dafa toll foo xam ni tey jii il faut gars yi yaatal làmb ji parce que làmb ji instant yi ni mënuñu ko concentré Dakar kese ñun ñu am benn programme boo xam ni dañu jël làmb ji yaatal ko ci régions yi ak département yi waaw ñu bëgg ko commencé nag département de Rufisque nga xam ni man foofu laa dëkk foofu lañ commencé saison bi Rufisque la ñuy commencé muy le 19 janvier Rufisque la ñuy commencé pour commencé fa tëgg làmb bu ñu jógee foofu dañu war a dem ba Sédhiou am nañ programme à Sédhiou bu ñu jógee Sédhiou dañu war a dem Kaolack bu ñu jógee Kaolack war nañ ñëw Diourbel soog a duggaat Dakar soog a ñëw Dakar waaw boo gisee ñu def loolu parce que dañu gis ni am na ay kàngaamu làmb ay mbër yoo xam ne tey jii ñi ngi nekk ci région yi nekk ci département yi gis ñu ku leen wane gis ñu tamit koo xam ni tamit promoteur boo xam day jóge Dakar ñëw tëgg leen pour nit ñi mën leen gis pour ñu mën a jël seen wàll ci làmb ji moo tax ñun ñu def loolu waaw loolu yaakaar naa acte bu rafet la mais mun nañ xam fi mu ne ñaata journée ngeen programmé gul pour saison bi nga xamante ni tey moom lañ dëgmal nii waaw si li nga xam ne tey ji moom lañ war a def ak suñu programme muy dinañ tëgg 5 journée waaw 5 journée dinañ tëgg 5 journée dëgg la mais tey li nga xamante ni tey mbëri ndaw yi ñu ngi koy jooy fu nekk ñu ngi koy war di ko jooy mooy ku mënta jënd bolok doo bëre mais tey loolu ban taxawaay ngeen ci am en tant que promoteur boo xam ne tey mun naa ni tey Faye production man li ma gis ci moom promoteur de la jeunesse laa koy woowee parce que gis naa ne tey jeunesse bi ñu leen di jàppale bu baax a baax mais tey fay ngeen toll ci loolu parce que bu fekkee da nga nekk ndaw sa doole demeewul noonu tey say waa koñ pour ñu am benn ticket 1000 francs problème la ñu bëgg la jox 2 blocs ne la nga jaay ko ba pare jël ci sa avance am na promoteur yi ko fay def lan ngay wax ci loolu waaw loolu Ndiaga ñun duñu liggéey noonu du ñu jël ay bloc di ko jox mbër pour mu jaay di jël avance am parce que loolu CNG da koy tere nga jël say bloc jox ko booy boo xam ne tey jii même bu jógee entraînement pour mu am sax lu mu dugal ci biiram problème la parce que ñun écrit lañ yor xam nañ ci dara nga jël ay bloc di ko jox naan ko pour mu jaay jël avance am kon yow promoteur bi pare woo pour tëgg làmb parce que loolu ku koy def tëggoo làmb ndax kuy tëgg làmb da ngay pare joxe avance jox booy seen avance après seen reliquat nga yóbbu ko CNG bu nu bëree ba pare seen manager jël ko jox leen ko waaw mais doo jël ay bloc kese jox ko nit ni ko demal nga jaay ji nga jël sa avance yow nga toog fële non loolu ñun duñu liggéey noonu waaw loolu moom moo jaadu yaakaar naa bu ñëpp defee ni yéen làmb ji dina gën a ubbeeku parce que ñu bëri dañ naan làmb deena te man gëwuma ni deena ñi fi ne niñ koy doxalee moo deewal làmb ji mais tey ñu gis jafe-jafe yi nga xamante ne am ngeen ko ci arène nationale bi nga xamante ni président moo ko jagleel làmb mais ñu bëri dañ na tey suñu yëgoon sax bañ koo tabax parce que jafe-jafe yi ñu ciy daj daawuñu ko daj avant ñi koy gis est-ce que loolu yéen a ngi koy dund loolu ñu ngi koy dund bu baax boo gisee ñun ñu bàyyeek yenn promoteurs yi bii Dakar dem ci région yi li gën a tax loolu li ngay wax nii ci la bokk parce que tey jii mënuñu ñu tabaxal ñu arène nationale def ci ay milliards ba pare
mënuñu am accès foofu xam nga kon amul woon tabax bi amul woon sens dañ ko tabax nii rek parce que ñi fay am accès mooy ñi nga xam ne tey ji ñi ñuy wax promoteurs yu mag yi ñoo fay am accès mais promoteur yi ñuy wax promoteur bu ndaw amul mais ñoom ñoo leen tudde promoteur yu ndaw parce que peut-être gis nañ ni ñi ngi soog a dugg ci làmb ji mais ñooñu amuñu accès arène nationale ñi tax amuñu accès arène nationale parce que li ngay wax noonu cher na ba pare conditions yi ñu koy joxee moo metti ci koo xam ni day soog a ñëw dugg ci làmb ji kon loolu aussi problème la moo tax ñun moo tax fi ñu dem amuñu date yu ñuy xëccoo ak yooyu parce que dañu dem foo xam ni dañ dem pour xool booy yi nga xam ne ñi ngi foofu amuñu accès bii Dakar ñu dem jëli ji leen dugal leen utal leen ay combat pour tëgg leen pour ñu mën a am accès aussi ñëw pour bëre si biir Dakar. waaw dëgg la waaw Sédhiou boobu ma lay wax noonu ñi ngi fa tëgg grand combat bi Balla ak Dun Xaaf. waaw ñoom ñaar fa lañ dëkk wala Dakar lañ dëkk. Dun Xaaf Sédhiou la dëkk. mais écurie bi fii la nekk Dakar la nekk waaw Dakar la nekk. Balla moom foo la dëkk. Balla mi ngi Sédhiou. nekk booy boo xam ni bërekat la boo xam ni tey jii bu ñëwoon Dakar rek mën na yëngal fii. mais kenn xamu ko. moo tax ñu fekk ko dëkkam pour tëgg ko foofu. grand combat moom lañ jël. mais tey est-ce que promoteurs yi mag yi li ñuy fay ci stade bi yéen promoteurs yi ndaw yi yéen a yam li ngeen di fay wala dafa am différence. non amul différence stade bi kay moom amul différence. benn la. même yow mii boo ñëwoon tey nga dagg licence. la nu mu tuddati promoteur bu mag bi di fay yow mii soog a ñëw su tey moom ngay fay. amul benn différence. mais dafa mel ni tey loolu tax promoteur yi daw. dem xooli stade Iba Mar. te ñu bëri ñu ngi naan stade Iba Mar waruñu fa di bëree. comme am nañ fu ñuy bëree mais kon dafa mel ni taxi yi nga xamante ni moom lañ leen di wax foofu. moo tax ñiy daw di xool fu mu gën a yombee. waaw xam nga loolu tamit beneen problème mi ngi noonu parce que arène nationale tey jii ñi ngi wax problème yi fa am. muy metti bi pour nga am ko. ñu jël aussi ñu ni dañuy bëgg a tëj stade Iba Mar. dëgg la léegi stade Iba Mar bu ñu ko tëjee mais am na beneen solution maa ngi ko doon wax léegi mais stade Ngalandou Diouf bi nekk Rufisque. mais war nañ mën a fexe ñu fay bëre. parce que tey ji loolu bu amee képp koo xam ne tey ji yow yaa ngi nekk ci département de Rufisque nekk mbër yor écurie di nga am accès soo mënul ñëw Dakar nga yem stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Pikine Guédiawaye Kër Massar fii xam nga écurie yëpp dinañ mën a ñëw bëri ci Tëngéej te Tëngéej dëkku làmb la. xam nga arène Gabar Ndoy fa la nekkoon. xam nga nekk dëkku làmb ñoom formaan nekk fa ñoom ay mbër yu mag nekkoon fa ñu bëgg a jël làmb aussi bëgg ko fay Tëngéej ñun si loolu aussi ñu ngi koy xeex. ak 100% Rufisque. 100% Rufisque mbër yi képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci làmb si nga bokk. waaw kon loolu ñu ngi koy xeex ñun parce que maire bi fa nekk dafa bañ ni duñu bëri ci stade bi. maire bi loolu la bañ. maire bi Daouda Niang man dem naa fa. mu recevoir ma waxoon ni ko stade dañ ko soxla mënuñu stade bi kenn mënu fa bëre parce que gazon synthétique moo fa am. ma ne ko Léopold violence bi moo tax est-ce que du violence non violence lamb amul violence. amatul violence nawetaan moo fu violence. boo demee Rufisque violence bi am sa nawetaan yi lamb amu ko. lamb man gisuma si violence. ñaareel bi. mooy moom bi mu ne gazon synthétique moo fa nekk dama ne ko Léopold Sédar Senghor. ñun mooy suñu stade bi nga xam ne tey jii moom lañ gën a fonk. te gazon synthétique moom dañ fay bëre. pourquoi pas stade Ngalandou Diouf mënuñu fa bëre. voilà loolu moo tax nag léegi suñu loolu xeex boobu lañ nekk. di ko xeex. ak ci xeex boobu ngeen nekk di ko xeex yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Rufisque. waaye ponk la boo xamante ni dañ ciy ñëwaat léegi mu gën a yaatu ndax loolu yaakaar naa ni ñor na ñi nga xamante ni tey mooy téléspectateurs yi nga xamante ni dañuy topp ci télévision Somo TV. waaye ci biir loolu dañuy dem régie seeti éléments yi nga xamante ni suñu jinne caméraman bi wan nañu ko après ñu delluwaat ci plateau bi kon mbokk yi ñu dem régie daal di ñëwaat ci plateau bi